moom la jaam di def akub sangam ndax soxna Jóobloo sëñ Maodo Isaa ko jur nga boole ngeen ak ndaam te sëñ Abibum sëñ Fallu daf maa waxoon benn wax dañoo bàyyi la xaarim ku ma doom mu di ko maye bi mu koy maye ba pare mu war a wax am benn maara bu sant bu suñu ko xaaral ma yëkkatil kàddu sëñ Abibu mu ne ko defal ndànk fekk maa nga toog ca ginnaaw mun na bàyyi loolu sil nii ndax sëñ Fallu mi ñu ma tudde mu ñëw mu ma kaay jottilil ma ni ma waxal ma ak wokkal ma ki nga wóolu rek nga koy def loo kon yow ñi la wax loo ñoo la wóolu waaye wax jiñ la wax loo ak doyloo giñ la doyloo ak bokk gi nga bokk ak ñoom téye nga ko sëñ Sidi Muxtaar Mbakke mu sëriñ Baara xalifa général kullu murid ndax maa sa wax ni ma Fàllu ma ne ko Mbakke mu ne buñ jëfatee jëf ji ba jëf ji rëy nañ wax ji wodde ko waa kër sëñ am satu jëf ju rëy lañu def bu ñu amee bis bu toll nii tuddee ko seen waajur sëñ Modou Isa jekk na yell na waa kër sëñ Modou Isa bu ñu ñëwee ci kër si am satu ñu tudd leen fi bis ndaagal giléem ne ca gànnaar du fa njoomite ngir def la am solo nag yàlla dafa leen di daax ci bokk mooy bokk para xaritoo te sëñ Sidi Muxtaar dama mas a wax ni ma Fàllu ma ne ko Mbàkke mun ma lislaam ak diine dañoo am ndey ma ni teg yàgg ma ne ko sëñ bi kuy seen ndey mun ma juddu mais boo judduwul su lislaam du mën a wér sa diine du mën a dëgër Fàllu ma ne ko Mbàkke mun ma néegub chey bi ñor na ma de ko waxtaane muy néegu ko de kumba bi nga xam ne nii moom ngeen bokk jogomaay nga dafa ci seen maam moo sanc njuróom muy fanweeri pénc ak ñett mu am fanweeri taaw ak juróom-ñett mu doom waaye jël fa leel moo indi ko njuróom am ci jogomaay jëloon la teg ca isangar teg ca asangar jogomaay jëloon tuuba jël fa isi jéy indi ko njuróom am ci misiri isi jéy càmmiñal ay sata ak ma xuru jàpp koot samba ak Faatma ak joor mu teg ca isangar ñu yóbbu ko ndaam jox ko sëñ ndaam boobu gudoo ndax jogomaay ndar xati dafa jël doomu jigéen ñu isangar yóbbu ko ndaam jox ko sëñ ndaam boobu gudoo ñëwaa jogomaayam njuróom bi day fam na doomu ju jigéen ji jox ko sëriñum ndaam bi mu ne nañ man natal diggante bi soo déggee nag ci xamoo ko mooy def na ko ci Rasulullah soxna Aysa ci néegam la yonent Yàlla Muhammad wàcce liggéey fi may daanele mooy Sëñ Tuubaa bu baax mi nga xam ne nii moom lépp moo fi indi woon seen maam ji fii mu liggéey fi liggéey bu réy bi kii wax na ko léegi fii la Buur Siin laa dëkkoon damir yi ak jogomaay yeeg keeñ yi fii lañ daan dajee ndax Buur Siin laa li tax mu ñu ni Buur Siin laa laatukaay bi ngoon a jéy fukki jabar ak ñaar la am juróom benn goro waaw dafa dem ca xaagaan li ko fa yaasin koo njóogu kura koo njóogu rek ca ganisik mu jël ko ñu ne ko kura koo njóogu ak yaasin koo njóogu ñoo bokk ndey bàyyi mu ñoo wujj mun ñoo bokk seen jëkkër bu ñu xuloo ba jëkkër bi dem njobb da koo fa mbaaju sàmb awa sàmb rek ci ganisik mu jël ko ñu ne ko awaa nu mbaacoo bokk ndey ak bàyyi mun ñoo wujje mun ñoo bokk seen jëkkër bu ñu xuloo ba jëkkër bi mu dem jëlof da koo fa ndambaaw njaay kura njaay rek ci ganisik mu jël ko ñu ne ko kura njaay ak ndambaaw njaay bokk ndey ak bàyyi mun ñoo wujje mun ñoo bokk seen jëkkër bu ñu xuloo ba ci kenn dugg mu dem tuube fa baal bàyyi du ko fa ndumba ndeel ak ngóoy ndeel rek ca ganisik mu jël ko ñu ne ko ndumba ndeel ak ngóoy ndeel bokk ndey ak bàyyi mun ñoo wujje mu ne ñaar bu ñu bokkee ndey bokk bàyyi bokk jëkkër bu ñu xuloo kenn du mën a xas sa morom foofu la wane doole ju bari ja ndax ndumba ndeel ak ngóoy ndeel du am ñeenti càmm mu yim ndeel a masamba ndeel a daaw ndumba ndeel a ak benn pàtte ndeel a yërëm ndeel dégg ko teg ànd ak ñaar téeméeri gawar gawar bu ne gàccul ñaar téeméeri dibi ñëw ni ko sunu jiw ñu ko def mel tooba sama ñaari jigéen ñi ngay denc sama kenn kiroom ma may ko Buur Siin boo liggéey kii tëggu fii kii tëggu fee mun ko la ñu wut pallu ko lëg
waaye fa naa la ngay boo siin laa boo léegi ñaan yërim buur la ma sàmbay bay bayaar la dina paatee céemal gànjool daaw du ma dee la bokk teg Kajoor ak Bawol ma sàmbari woon du ma dem siin du ma dem Saalum looloo ko waral damay bañ a jël temps bi mais dama leen bëgg a wax ne leen lu gën seen kër maam la dëkk kon ñi ngi sant mbooloo mi fi nekk ñëpp di leen xamal ni leen Khoudia Coumba Seye li ko yóbbu ndaam sëñ ngeen moo jóge ngeen ñëw ndaam fekk maam aale dafa màggat ba dugg ci néeg tëdd ci benn lalub ngatam ñu taal ko mottum ngànj mi mu fi mu tëdd mënu faa jóg boobu dund la ma téeméer ak lu topp sëñ ngeen jóge ngeen ñëw siyaare si ko delluwaat woo ñett doomu jigéen ni leen dëndub aala dem ba seen bëggay ba day dégg naa ci alxuraan yoo xam ne mënta niil yéen ñi nag damaa bëgg jël kenn yóbbu ko fa mu jaamu fa yàlla Khoudia Coumba jóg ni ko bàyyi man mii nga fay yóbbu mu jël Khoudia Coumba boole kook ay giléem sëf boole kook ay nag ak i xar yóbbu ko ndaam bi mu egsee ndaam ak ñetti soxna yu koy toggal ak ñetti jëwriñ ñu koy liggéeyal bi ñu ñëwee li njëkk a def mooy dañoo fa peel gas ci buntu néeg bi fab doom bi nga xamante ni moom lañ ko daan taalal matt mi ñu sotti ko ci biir pax mi maasale suuf su bees ci biir pax mi ba mu rafet mu wut paan gu mag di tàngal ndox di ko nuggal bu fajaree mu sangu ko ci moom seen mu diw ko daxub alxames bu guddee nëpp ko su fajaree mu sang di ko def fab meewa di ko xol mu jàg muy xiiw sunguf di ko jox mu jàg mu koy toggal laaxub soowu mbàndik bu ñu def daxub alxames ba mu amee juróom-ñaari weer maam al jóg di cug ñu takk buum ca koñ bee muy jóg di waa ko ci biir néeg bi bu mu jàg muy doxantu dem ba ci ëtt bi bu mu jàg mu dem ba ca jàkka ji mu nopp bi mu noo dee daan daam ne ndog dogoogu de boo njëba aalee man la ñu ne aalee bi muy daaneel nodd gi juróom-ñaari ndam yëpp daje ci jàkka ji ñu ne aalee mu foofu jàkku dóor ci suuf këdd tànk bi ne Khoudia Coumba ci laa amee juróom-ñett doomu yu barkeel yi Siré Khoudia Coumba Gaydel Khoudia Coumba Yàlla Khoudia Coumba Daara Khoudia Coumba Seyib Khoudia Coumba Anta Cheikh Khoudia Coumba Fallou ak Maam Diagne néegub Cheikh bu ma sëñ Sidi Muxtaar ni moo ñor na ma dee ko wax daane Gaydel Khoudia Coumba nag moo jur sëñ moo jur Daam Khoudia Jabu mu jur sëñ Modou Isa sëñ Abdou Karim sëñ Ibra Lo sëñ Amsatu kon bu ngeen toogee fii bu mu bokk boole maag yi yéen ma ñëw ngeen ni ma lii yaa ko mu ndax boo rey sama bàyyi ak moo doon ànd ak seeni bàyyi kon defu leen erreur ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal te di leen xamal ne leen fi ma bëgg a tëjee mooy Serigne Touba dafa dem ci géej dafa juróom-ñetti at yu manqué liggéey bu rëy tubaab yi natt ko fu ne mënuluñ ko dara mu ñibbi si tàllal loxoom ni baal naa ñëpp tubaab yi nag woo ko di ko décorer di ko takkal croix de Chine d'honneur te fekk na moom décoration groupe sëñ boobu yàlla bi ñoru ko bi fere yëpp ñëwee arme bi taxaw ñuy xaar daam mu ni tël ñu tegal ko der bi mu kàbbar bi allahu akbar julli ñaar rakk ni wëndut ci mbooloo fekk am na benn géwél bu ñuy wax ma tabara mbay dëkk Louga ni danaa dem tagg Sëriñ Bamba wax ko jaro yi mu def ñu ne ko ñëwee woo dem ci mbooloo mooy tagg Sëriñ Tuubaa mun dinaa ko tagg ku def lu baax def lu rëy ñu tagg bi mu ne salaamaaleykum ne war a jàkkaarloog mbooloo mu waay ca ginnaaw ñu ko Moodu soxna bu simi ci bari balay si guddi suñu bàkkee maaram ci taaw yi maam maram sa maam moo jógee Jolof ñëw Bawol fekk fi dambel bu ñuy wax dambel teñ amari ngoon leel ku ma jariñ mu daggal ko àllub ñarax laan mooy lewu Mbàkke mu bàyyi fa doom jox Ibrahima Wañang ak soxna Mbàkke Wañang ñoo bokk ndey ak bàyyi moom na Mbàkke fanweer teg ak ñett maam maaram tàllaal loxoom jox ko Aysa Kan Aysa dem la sant si dem ci moom la mu dem am ci ak moom maam Balla Aysa maam Balla Aysa dëkkoo Anta Sali kan moo dëkk di mag njudi jéeri ndax njàllañ ko jëlee am ci xaali mambar na sali xaali mambar sali moo du ko soxna jaare bu soo astawaali ku nekk ko jox am ci maam Moor Jaara mi nga xam ni alxuraan rek ko ñor moo dañuy waxam teg ci xaali bu tell ci yow mi nga xam ne ni yaa ànd ak toog juróom-ñetti at néew du ma dem néewul fu ngeen mu jógee néew leen mooy waññiku néew leen sonn naa musoo woŋ
jekku leen mënoon leen a jekkulu baal leen sëñ Bamba yaa gore yaa leen man dama demagul yaa man bi nga demee ba dikk doo seen morom mu nappul yére yu amul poos dañu bay riir mu ne Ceerno mu ni Mbàkke mu ni Ceerno mu ni Mbàkke mu ni ko Ceerno Mbàkke mu ni ko wax dëgg fay way may leen ma ko maam Ceerno di ko may sëñ ma Ndumbe di ko may maam Cheikh Anta di ko may sëñ Cheikh Coro di ko may sëñ Balla Coro di ko may maam Cheikh Anta di ko mu jaar mu ne ko ma tawara mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu gën a gaaw lu sam xel dem may naa la ci fukk ak ñaar maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf jëf bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi lool te boole ko ak wér Serigne Amdi Mbenda sunu borom yàggal ko fi lool ak mboolem xalifa suyoox yépp waaye di ci tànn settee Serigne Mouhamadul Maylo mi di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool ci kanamu njabootuk Serigne Amsatou Lo waaye noonu la ñuy ñaanal Serigne Moustapha Lo xalifa Cheikh Ibrahim te ñu bokk dëkk bi waaye noonu la ñuy ñaanale yàlla Serigne Dame Bale Lo xalifa Serigne Modou Lo Issa waaye ci biir ñaan googu rek la ñuy sukkandikoo saraxlu tabbi ci baatu cant yi nga xam ne moom lañ bëgg a yëkkati donte néew nañ ci doole waaye kàdduy cant yooyu dañ koy lëm ba mu rafet ñu jox ko Serigne Modou Lo Baye Seex moom mi nga xam ne moo jiite délégation bi jóge ca Serigne Dame Bale ñuy rafetlu bu baax a baax ni nga xamante ne noonu la mbir mi doxe di loo xamante ne lu nu yàgg a mébét la te it lu nu yàgg a xalaat la am mbégte lool ci tudde gi ñu ko tuddee Serigne Modou Lo Issa di bokk ci Serigne Amsatou ñu bokk waajuru góor ak waajuru jigéen kenn ku ne xam na ne diggante mag ak rak dana am cofeel bu nekk seen diggante lool ba kero bi nga xamante ne tàgg nañ Serigne Modou Lo Issa si Amsatou dafa tudd yàlla daal di wax xam jooju ne xamoon naa ne du gudd fan ndax nii nga xamante ne noonu la demee ni mu demee ñépp xam nañ ko waaye ci loolu cofeel googu dugg ci biir ci la ñuy sukkandiku di am mbégte ak kontante bu ñu amoon benn baat boo xam ne buñ ko waxee day wane ne ñii kontaan nañ ba sant nañ baat boobu dañ koy àbb wax ko bu doon séeréer la wala muy anglais wala muy tubaab lu mu ci doon lu ne danañ àbb baat boobu wax ko ngir ngeen xam ne bég nañ ci déplacé bi ngeen déplacé ñëw seet si Serigne Amsatou Lo ndax sëñ Modou Lo Issa rek moo ñëw seet si sëñ Amsatou Lo ndax Serigne Dame Bale moo waroon na ñëw mënul ñëw mu yabal Serigne Modou Lo Baye Seex mu ñëw fekk ci Serigne Modou Lo Mbay mii di Serigne Amsatou kon sëñ Modou Lo Issa moo ñëw seet si Serigne Amsatou Lo loolu di loo xam ne ñun ñëpp a ci am mbégte ak kontante tey ñaan yàlla bokk gi nga xamante ne moom lañ bokk sunu boroom gën koo saxal te barkeel ko gën koo rafetal gën ñoo jubale ñu gën a xamante ak bokk nag la ci maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek ne woon na ki ko xam na koy waxtaane bañ ngeen ko ba bi ngeen di ñëw da ngeen a indi ku ko xam muy sëriñ bii toog mu wax ci loo xamante ne lu ci bëri ñun umpoon nañu daanañ ko dégg sax donte waxin wa lëm na waaye teqartil nañu ko ba mu gën a dugg ci suñu bopp waaye loolu day wane ne kon yéen a ngi koy dox ñu ngi koy dox mu ne maam Cheikh ba tey di wax ne ki am nay dimbule ñi nga xam ne dañoo néew doole ci biir bokk bi kon mbokk ñett yooyu la mu ne ki nga xamante ne moo xam na koy waxtaane ki nga xamante ne moo am nay dimbule ki nga xamante ne moo am nay dimbule ngir ñu man di gisante ngir ñu mën di dimbalante ci néew doole kon bu ñu amoon benn baat boo xamante ne baatu mbégte la baatu kontante la dinañ ko wax waaye ci loolu rek ñuy sukkandikoo di sant mboolem ñi nga xamante ne ñoom laa àndal liggéey bi muy soxna Kura ci jigéen ñi tof ci soxna Astu bu dee ci góor ñi Serigne Alhaaji Lo tof ci Serigne Cheikh Lo mii ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiobaloo dongab Serigne Touba waaye teg ci Serigne Abdoul Karim
su ma tuddee ñooñu dinañ yóbbaale mboolem ñi nga xamante ne ñoom laa àndal liggéey bi nag du lu oyof du lu yomb waaye kenn ku ne xam na ne liggéeyal nit ku baax moom doo ko def mukk di ci deltu ginnaaw ca kanam rek nga jëm ndax sàppi na ci suñuy nopp saa yu ñu xëyee di dégg ñu naan liggéeyub Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek a am gone gi juddoo ci keppaaruk Serigne Touba dégg yooyu kàddu du mos a yaafus ci liggéeyal Serigne Touba ndax xam na ne liggéey boo xam ne amul tànki ginnaaw tànki kanam la am kon kooku day gën a liggéey bi di jëm ca kanam kon lii nga xamante ne moom la ñuy def ñu ngi ciy am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu la doxe waaye di am mbégte bu baax a baax di sant mbooleem ñi nga xamante ne ñooy sët yi ak sëtaat yi noonu ko sëriñ Abdou Karim waxee ndax sët yi ak sëtaat yi ñoo composé daayira bi du caagante ne sëtaat yi rek a ko moom du caagante ne sët yi rek a ko moom ndax ni mu ko waxee léegi tàqantal ko soxna Koura ak man ay sët lañu waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi ay sëtaat lañu ndax sunuy mag ñoo leen jur kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu ñu bëgg la lu ñu kontaan la kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne noonu lañ àndal liggéey di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne dañoo lañ ko doon àndal te nekkatuñ ci jamono ji soxna Serigne Fallou Lo ku ne xam na ko ci waa Kër Serigne Modou Lo Dagana la bokkoon waaye kenn ku ne gis na ni mu daan taxawoo kër gi ba ci rajo yi sax ñuy def da ci daan ànd di ci dem ñu koy ci bàyyi xel bu baax soxna Njóoba Mareem ñu di ko ci ñaanalaale yàlla soxna Ndey Seck ak soxna bàjjan aji fadlo moom tamit gis nga ni mu demee ñu koy ci santaale di sant mboolem ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi di am mbégte ak kontaante bu baax a baax di wax ne ñëw ngeen seen kër yéen waa Kër Sëñ Modou Lo Issa ñëw ngeen seen kër gi ñun ñoo ko bokk ñu ngi jégalu bu baax a baax nag ci guddee bi ak ci tardement bi ndax xalifa baa ngi nii toog te suba dañoo war a dem ci ak màggal waaye bépp baatu cant boo xamante ne baat la boo xamante ne suñ ko doon wax tey jii ñu xam ne yéen sant nañ leen baat boobu danañ ko wax waaye ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak kontaante tey ñaan yàlla lii suñu borom saxal ko te barkeel ko te yàlla def ci tawféex ba ñu dem ba suñuy sët ak suñuy sëtaat ñoom itam di ko màggal te lépp ñu fekke ko barke Sëñ Tuubaa